gis nga boo nekkee kilifa da nga war a nekk référence. kilifa du fen neel benn. kilifa du wor. ñaar. kilifa du soppeeku. ñett. gor. du wax ba pare génn ci. képp ku ñu ni kilifa nga te amoo yoo jikko njiit nga waaye doo kilifa. kilifa yàlla moo koy def nit. njiit nag ay nit a lay tànn ni la kaay toog. fii njiit a fi bari mais kilifa bariwu fi. kilifa guy sàcc. kilifa guy fen di fen sa njaboot teg ci. dañ lay tuddee kilifa parce que Sénégal nag ñoo toll foo xam ni moom boo ko dee xool du ñëpp. waaye da ngay xool ba mu yàgg da nga naan ñii ils n'ont rien compris jusqu'à présent. ils n'ont rien compris ñu ci bare bokk. jusqu'à présent xamuñu li xew lan la. mais kilifa du fen encore awa. kilifa du sàcc. jikko yooyu ngay gis naka ngay nekk ci benn sommet bi ñu teg la fa. te loo wax génn ci loo diggee doo ko def. nga bëgg nag xale yii di màgg si ëllëg di la xool yow def la référence bu ñu la defee référence àdduna tukki. bu ku nekk xoolaatoon boppam dugg ruq mën a kan ci ñi ma ko sañ a wax y compris man mii samay njaboot gis nga leen léegi. su fekkee ni dama dëkk ci fen leen bis dinañu xam ne seen papa day fen. ça c'est la vérité mais dama koy commencer ci sama biir man wax leen ba ñuy xaleel ni leen gor du fen gor du wax lu ko wóorul. maa ngi ñoom saa bu ñu jàppantee ci loolu la ñu jàppante kon de grâce nit ñi ak képp koo xamante ni bii am na lu ñu lay xoole ci ni kilifa nga ak kilifa fu mu mën a doon lii moom bu saxee rek léegi nit ñi changé. mais ñeent ponk yi nga yëkkati sëñ Habib ne kilifa noonu la war a mel tey loolu l'islam daf ko tënk ba pare. ok est-ce que kon tey même yeneen religion yi dañ ko tënk ñoom tamit. tout à fait. kon tey suñu àggee ba loolu yëpp amatul est-ce que tey jii ñooñu mun nañu jàppee ne am nañu diine ndax ku am diine war a jomb yenn yi wala dañu jàpp ne yàlla amul lépp ci àdduna la yem. comme on entend certains politiciens le dire ne politique ci àdduna la yem. xamuñu lu xew ña koy wax xamuñu lu xew. maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa saadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa maahum aynama kaanu. yàlla nee na ñiy wax loolu ñoom lay waxal. awa nee na bu ñu tëjoo ci néeg wax sax yàlla nee na noté naa ko ndax malaakaa ngi fii malaakaa ngi fii. lu awa jóob ŋaang suba ba ngoon jot bind nañ ko. lu Habib si wax suba ba ngoon jot bind nañ ko. yàlla nee na déey bi ngeen di wax sax nee na tëju ci néeg déeyoo bu ngeen jàppee ni dégguma ko dégg naa ko. muy jikko boo xam ni nee na rafetul nañ ko bàyyi. moo xam ñu nekk ñaar moo xam ñett wala ñeent wala mbooloo fu ñu mën a nekk nee na bu ñu waxee ba pare dégg na ko noté nañ ko. gis nga ñiy wax loolu di homme politique yi man wax dëgg yàlla ñu baal ma foofu dinaa fi taxaw tuuti. politique fii au Sénégal niñ koy defee nii ni ma ko gisee lu ko gën a ñaaw amul. lii nag sama xalaatu bopp la. ça n'engage que moi li may wax nii. bu fekkee ni yow rusoo fen rusoo sàcc ba pare nekk ni rey nit ñi ci diw nii la mel diw nii la mel. Pape Ibou Sakho rahmatullahi alayhi suñu baay bu baax la yàlla na yàlla yokku leeram. amiin amiin. daf daan wax ni awa. léeg-léeg benn sàcc romb la ku nekk jël yat sàcceey nee na ci mbooloo bi. am na ci koo xam ne bu yàlla muri woon mbalaanum sutura mi mu ko làmb ñu bàyyi sàcc ba topp ko moom. fii ku jëkk a yeewu rek ni sa moroom sànguwaatal mais dama la bëgg a wax ni politicien bi jàpp ni yëf yi ci àdduna la yem xamuñu li xew. bu ku ci moytuwul boo duggee bàmmeel yàlla na yéex di nga rëccu. te du ñoom rek mais nag ñoom ñoo gën a dem ba àgg foo xamante ni bii léegi réew mi xamatoo fu ñu jëm parce que man li ma gis léegi déggoon naa fi ay kilifa soi-disant ni nit bu transhumé dañ ko war a yóbbu au poto. ani kooku tey. waaw. dégg naa fi ku ñuy wax ni dafa jël
dañu ko sàcc 800 et quelques millions ci biir këram. gis naa fi benn affaire boo xamante ni bii ci gannaaw man lépp lay seetaan. koo xam ni dañ ko jàpp la main dans le sac mu doon trafic billet yi. ñu jàpp ko muy wax naan leen suturaal leen ma. nañ ko régler fii rek nañ ko régler fii. waaw ces gens là ñooy taxaw ci suñu biir dëkk bii di ñu jox des leçons de morale. c'est du jamais vu. il faut qu'il arrête. léeg-léeg nga dégg ñu samp ci kenn lëjal ko lëjal wax ba sonn man nag ñu baal ma dama nekk koo xam ni li ma xalaat lay wax. waaw bien sûr. am na jamono. fii Sénégal avant deuxième alternance bile. ma am benn bis ma tëdd ay Noumadhi c'est à 4 kilomètres de Tivaouane. foofu laay féete su ma nekkul Dakar. am benn émission bu amoon ci benn télé. du ma tudd tur bi par bañ publicité. ma tëdd mënuma nelaw may taal sama télé di zappé ba yem ci benn émission. déglu ko xam lan mooy émission bi ak ci lan la ñuy wax ma téléphoné ba ñu dugal ma ci émission boobule. temps boobu président Abdoulaye Wade moo fi nekkoon. ngeen baal ma ci tur bi. ba ma jëlee kàddu waxoon naa la ma xalaat ci boobu jamono. bi ma paree. ñu bare dañoo foogoon ni xëy na dañu may yóbbu kaso man leen nañ ñëw man daw ma bu fekkee ni wax dëggay tax ñu yóbbu ma kaso ña fay dem gënuma leen. ma dee ci wax dëgg moo ma gënal topp ci nit di tëgg tama di la tagal say maam du ma ko def xalaatuma ko. alors sénégalais dañu gaaw a fàtte ak la ci aju yëpp loolu 8 mars 2021 wala 2020. 2021. ci seen télé bi. Walfadjri waaw. ci laa defe woon sama déclaration bi ma defoon en direct. lu ne dégg naa ko ci. dafa contre gouvernement. dafa contre président. te kat ñi koy wax am na ñoo xam ni suñu kër la ñuy yeewoo di fa yendu di fa añee di fa naanee. ma dégg loolu am ci tamit ay nit ñu ma laaj woo ma. ni ma lu tax nga waxe nii nangam. ñii ni dama contre régime bi man du ma fal du ma folli. qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha yàlla mooy fal mooy folli. waaye awa doomu mag laa mën naa fexe ba xëpp ci cere ji suuf nag. waaw loolu moom dëgg la si Malick. kay loolu moom. mën naa ko. fal ak folli nag ci loxo yàlla la nekk. waaw waaye doomu daara laa kat. mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk waaw. Serigne Cheikh Tidiane Sy moo ko doon wax. ba muy def politique nee na benn tantaam ñëw fa di ko yedd bay jooy ndax coono bi mu nekkee. yërëm ko. Serigne Cheikh nee na ma bàyyi ba mu dem mu jël big ak fay bind benn way. atat ni wa hiya tabki min asaha wa kaana bukaauha shay'an xaraama taqulu ayabna xayri alqawmi maada taxuudu alxarba aw taxsha alzalaama fa qultu laha wa fi nafsi inkisaarun wa fi qalbi kilaamun waa kilaama. di dem ba na mu tëj qasida ba mooy araani daa'iman fi lubsi xarbin walaw turika alqata laylan la naama foofoo ma intéressé. alqata piccu përëntaan la ko olof di firee. Serigne Cheikh nee na piccu përëntaan bu naawee xarfook xarfu utali lu mu dundale njabootam a tax waaye bu fa jógee ak coonoom ba ñëw ci tàgg bi ba tëdd pour noppalu boo ko bàyyee dina nelaw. waaye boo ko nee pakk rek yaa ko tooñ. du la baal. donc pour wax la ni la ba loolu amee lu nekk wax nañ ko ma ni la man yooyu taluma ko. awa ku war ñëw ba wàcc ko loo war a timu tuuti. wallaay dëgg la te ci li ngeen di sukkandiku muy alquranul karim gi ci dëgg la lalu. waxuma loolu sax comme je dis la vérité est amère tout le temps. sa maam Abdou. dafa mu ñu woon sa wax ni nit du ñàkk soxla. bés bu leen yàlla nattoo ci soxla bu ngeen am ñëw leen wax ma ko su ma ko mënul. ma sol sama dàll man tuur sama rangooñ. te yéen ngeen mucc. damay bañ a xuus trop ci moom ba personnaliser waxtaan bi. macha allah moom mënuñoo bañ a xuus ci moom. wante. ñun. gore ba dee rek moo ñu war. waaw.
gore ba dee moo ñu war. lu wayjur doon defal doomam rek jaar na fa ak ñun. ba defal ñu loo xam ni yàlla sant ko woon. ngir bëgg rek. ñu doylu ak xam fu ñuy teg suñu tànk. awa du ma toog pendant 40 ans nekk ak sama mbàpp bu mu xëy sàngoo suuf may naan ci robinet may naan ci petit. bu robinet ubbee dinaa rus. xalaatuma ko. sama wax gii may wax nag ñu bare dinañu ni dafa metti wala dafa tàng wala dafa lii parce que loolu lay dégg nit ñi di ko mooy la vérité est amère. dégg naa de nit ñi naan Habib dafa tàng ma ni leen lii de sama nature la sama nature mënuma ci dara c'est plus fort que moi. déedéet tàngoo da nga dëggu rek. nañ ma koy jéggal rek mais jubluwuma ci pour wax nit lu ko naqari. da nga dëggu rek. mais je dis ce que je pense. te dana sama mbokku ndar-ndar yi ñoo naan dana soo bëggee mu wér da nga koy xolli. ndar googu laa juddoo. waaw man sama kii ma nga ca dex ga diggante xam nga fi ñoo wax Sindoone waaw mooy sud. foofu laa juddoo sama kër maam barki démb laa fa jóge. dëgg la donc mu nekk dëkk bu ma neex aussi ci biir Sénégal kenn ku nekk fa nga juddoo neex na la évidemment. neex na la wallaay waaw donc nag ñun li ñu war rek nit matul nag nul n'est parfait. waaye dama ni am na jikko yoo xam ni wax dëgg yàlla suñu wayjur sonn na ko ci ñun ba tàyyi man su ma melee neneen rek. nañu jàpp ni sama bonu bopp la. waaye gàcce nga laa moom lu mu waroon a wax na ko. macha allah yàlla na suñu borom yokk leeram te tasuñu ci baat. amiin barke moom da baax. amiin.